أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci sangu-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkee ak jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci jotaay yu am solo yi ne ànd ak yéen tey ñu fas yéene leen indil benn secret bu am solo muy secret nopp waaye secret nopp bii nag day xam-xam bu ñuul secret la tamit doo ko def fenn wala kenn ci li mu tudd 24 heures te li nga bëgg amoo ko di secret boo xam ne bu efficace la lool waaye nag xam-xam bu ñuul la efficace na gaaw na lool boo ko defee dans 24 heures incha allah rabbi di nga gis résultat bi ci lu leer nañ ñi bala ñu ciy gën a sori wala ñu ciy gën a indi ay leeral ñu def ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne dañuy soog a ñëw te topp suñuy jotaay ñu ngi leen di xamal ne ku abonné wut ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal fii yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu rek ci la gëne mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo ku leen defal seet ramlu à distance wala listixaar à distance dañuy def seetu ramlu à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi mos xam yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi foo man di nekk di nga si jot ci lu gaaw xanaa dañuy def fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax dafay garab gu bari njariñ lool yii yuñ ci lim la rek waaye am na yeneen njëriñ yum làmpal garab la goo xam ne dafay yokk kattan bu baax a baax garab la goo xam ne dafay yokk manni yu góor bu baax en même temps garab la tamit goo xam ne dafay dundal wala xanjaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi làmboo na ko te amul benn gaañ nag boo xam ne ki koy jël mën nag ko defal garab la gu bari njëriñ loolu képp ku si yittewoo rek boo ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi foo man di nekk moo xam ci réew mi wala biti réew di nga ci jot ci lu gaaw a gaaw a gaaw mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi nga xam ne moom lañ leen indil di benn baat waaye di baat bu doy waar lool ci wàllu nopp di ni ma ko waxee tamit di xam-xam bu ñuul maanaam sulmaani yu waaye nag di baat boo xam ne képp koo ko def ci lu matul 24 heures résultat bi da nga ko gis ci lu gaaw nekku nag loo xam ne lu ñuy joxe la ndax li may wax toujours rek YouTube moom dafay penc nag du caagi ne lu jug rek ñëw ca penc ma maanaam kenn ku nekk ñi mi ngi ci penc mi am na yoo xam ne boo ko fa kii rek dina ko jëfandikoo taw fekkee waru ko jëfandikoo te boobaa mën na ko indil ay gaañ moo tax dañ leen doon présenté secret bi waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga yittewoo ko jëmmi secret bi wala nga yittewoo ko la ko defal incha allah rabbi boo ñu contacter rek dinañ la ci defal dimbal bu baax a baax a baax
di jégle kàddu yoo xam naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu di kat ak yéen ci beneen njariñ ci njariñ yu am solo yi leen indil wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf